xadara bi nu bokk muy axlul kunti yu sant it li ko jiitu sax muy sunuy waajur sant nag axlul kunti yu waaye nag noonu la ñuy sant xadara ba ca Tiwaawan sant xadara ba ca Yoof ak bi nga xamante ni moo nekk Touba sant xadara yëpp sunu teewaay fii tey ñëw nañu giseek sunu njiit giseek sunu mag giseek sunu xarit giseek sunu mbokk giseex ki nga xamante ni moom la yàlla dogal tey mu toog fii ci digg Bargny nu yàggoon ko bëgg nag def naa tey li nu am tey am ko ren am ko daaw mosuñu ko am ñu ngi koy door a am kon loolu ak sant la te daaw bi ñu fi ñëwee dafa na ma mbay dafa naa yaa ngi door a am maire de mu ne ko waaw maa ngi door a am maire ren it loolu firnde na ko di wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax nag ba muy tett ñun lii la ñu bëggoon ci moom ba nuy ànd ak moom booba nekkul maire ba muy ànd ak moom muy metti booba kenn xamul woon nii dina am waaye booba nu ngi ko doon ñaan di ko ñaan ba tey ñëpp d'accord wax naa ko nee naa ko samp bi nga am maire mosu ko am samp ak sunu borom te sunu borom kese moo ko fi mën a dindi ci biir loolu nag damay def présentation bi su ko defee nga xam ñi nga xamante ni tey ñoo fi teew li ko jiitu kii toog noonu sa ndeyjoor te féete la ndeyjoor moo la war a féete ndajoor ndax tey fii mooy li may wax toujours rek baatin dafa am solo te lii bokk na ci baatin ndax tey buñ na doomu Cheikh Modou Mbodj féete na tey ndajoor Alaaji Jibril Faye mii mu nekk maire kooku alhamdulilahi la ñuy wax alhamdulilahi rabbil alamin tey nag tey ci woykat yi Bargny yëpp moom mii mooy sunu kilifa muy Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani mii mooy sunu lépp man de ku ko fonk ma fonkal ku ko fonkul lay wax dëgg yàlla muy loolu tey teew na ci toogaay bi kii la fii te càmmoñ nag xam nga ko sa xarit muy Issa Ciss muy jëmm joo xamante ni lépp lu jëm ci wàllu animation beeg communication bi moom moo ko yoree kii tey ñëw tey muy Ibrahima Camara mii jóge ba Tëngéej waaye di waa Bargny lépp lu chargé woo ci communication jëm ci gàmmu Ndiassane ak commission scientifique ak lépp moom mii ma nga ci biir ni ma doonee dara foofu ci Ndiassane moom noonu la ko doonee kee la fête encore càmmoñ muy Modou Diop bokk tamit ci staff bi moom aussi bokk ci communication bokk ci lépp moom mi ngi nii ñëw na Omar Dem nag xam ne lépp loo xam ne mooy dugal di génne lu jëm si Daaru Salaam jëm ci man bañ naa ko ba man sama xarit tabaski moom mii laa koy jox moom mu ngi nii toog kii féete nun nii si jigéen ñi muy soxna Ami Kan bokk ci sa aayukat bi mooy sab aayukat borom baat ba naxari bi mu ngi doon waaye tey kii jiite délégation bi si jigéen ñi muy soxna Marème Ndiaye mi nekkoon jabari Modou Diagne Diop dëkk fële si ñoom ñaaña moom ñoo bokk ndey ak baay moom mag si jigéen ñi sunu ñaari gan yi nag Aïda mele mooy yore affaire kii bi assistante bi moo yore lépp lu jëm ci kayit kii mu dendal ñu koy wax Ndey Ulay moom it mu ngi jóge ba Parcelles bokk ci délégation bi fas yéene ñëw ànd ak ñoom liggéey parce que moom at bu jot ma taxawal ko bés fële ca Parcelles kii tamit Abdi Ngom la moom mu ngi jóge Njaga Samb sama rakk moom wara mii tamit mu ngi jóge Goudialankat daanaka Bargny gépp dégg nañ fi alhamdulilahi rabbil alamin léegi nag li ñuy def mooy nu dugg ci bit bi nu jox Jeyli mu sànni kàddu moom aussi télé bii fi ñëw nii muy DMT muy télévision xadara ba muy Ndiassane incha allah lii dina dem Walfadjri dina dem TFM bu soobee yàlla incha allah ndax loolu moom la ñu jël décision te loolu la ñu wax ak ñoom ndax nee naa leen bu ngeen tardé man damay dem ñu gis nu ñëw fii ñëw jëmm ji nga xamante ni yàlla da koo teral ku tedd ki muy Alaaji Jibril Faye mu recevoir bu neex boo xam ne du tey rek la ko doon def muy lan sunu bés bi nga xamante ni moom la ñu tuddee guddi rasulillahi cant borom Ndiassane ci ndigalu xalifa bi ak porte parole nu ñëw fii nag ak nekk juddu Bargny dëkk Bargny ñu ñëw nag jël li nga xamante ni muy parrain bi nga xamante ni moom lañ ko jagleel à vie mu nekk fi maire ñàkk fee bañ a nekk moom lañ ko jagleel à vie ndax balaa muy doon maire yi da koo doon bu yàgg muy parrain di ñu fekk sa ràññu
duñu fekk dinu raam nox nun noo àndandoo du raam ba tey jii yàlla andil ko li nu bëggoon ci moom alhamdulilahi rabbi alamin yàlla na sax yàlla na fi nekk 50 ans yàlla mën na kenn waaw asalaamaaleykum jërëjëf Cheikh Mbaye Ndiaye ñu ngi am kontante di la dalal fii sama bureau muy mairie Bargny di la dalal en tant que maire ànd seeg sama bureau municipal ànd seeg conseil municipal bi ànd seeg conseil municipaux yi di am kontante bu baax cër bi nga xamante ne nag moom nga ma jox du mën a mugg guléet parce que bu dul dara mbokk lañu te kóllëre gi yàlla def na mu yàgg lool donc cër bi nga xamante ne nag moom mu ngi indi tey tudde ma si bés bi loolu yàgg nga ko def donc bés bi nag bésu Bargny gépp la rawatina man mi nga xamante ne maa nekk maire ma ñaan yàlla bés bi nga xamante ne moom nga bëgg a defee li nga xamante ne mooy xew-xew bi muy le 19 janvier 2024 fii sa Grand Théâtre ñu ngi ñaan yàlla ñu si yóbbuñ si ak jàmm ak salaam te bu ñu si yóbbu itam aussi yàlla na si yàlla def barke yàlla na si yàlla defet aussi teraanga te yaakaar naa ne bés bi gëm naa ne yàlla dina si def barke gëm naa ne aussi yàlla dana ci def teraanga parce que lépp diine la tënku si li nga xamante ne mooy ahlu kuntu yu tënku si li nga xamante ne mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam donc nag en tant que maire fas yéene ñu ànd ak yow ci bés boobu gunge ci lépp lu jëm ci wàllu transport bi ñaan nañu yàlla aussi dugal suñu loxo partenaires yi nga xamante ne tam aussi ñoom la ñu fi am di liggéey ak ñun dinañu wax tam aussi ñoom it aussi ñu dugal seen loxo jàpp ci bés bi ndaxte bés bi du bés bu ndaw bés bu rëy la ñu ne tam aussi lépp lu ñu si manit aussi danañu si taxaw vraiment danañu si jàpp ñun daal dañuy ñaanal Sénégal gépp ak Bargny gépp jàmm ak salaam ñun ñëpp ñu fekk bés bi ànd ci mobiliser wu ànd ak yow ba taaral bés bi ba lépp li nga xamante ne moom nga si séntu yàlla defet aussi vraiment nga gis ko si di la sant bu baax di la gërëm di la encourager di la xamal ne yoon wi metti na waaye it aussi la nga tënku ci diine moo tax yàlla mu ngi koy oyofal parce que ba ngay tàmbali yaakaar naa ne Bargny nga tàmbalee jóge Bargny dem ba Grand Théâtre di Sorano kon dem ba Sorano jóge Sorano dem ba fi nga xamante ne moom mooy Grand Théâtre te Mbaye Ndiaye it aussi dafa nekk xaritu Sénégal gépp parce que gis nañu taxawaayam ci Bargny gis nañu taxawaayam ci Tëngéej gis nañu taxawaayam ci Parcelles gis nañu taxawaayam ba Casamance gis nañu fa la nga fay am ay journée muy ay journée yoo xamante ne ñëpp jàpp nañ ci yaakaar naa ne ñëpp ñi nga lebal teraanga buñ la ko delloowee yaakaar naa ne bés bu ko yéex a ñëw doo am foo toog jërëjëf